tey jeudi vendredi yow it tey jeudi 12 décembre 2024. imam ndax xam nga yow damay faj quoi parce que suñu toog damay faj dama la xarit de. ndeysaan léegi tey jeudi 12 décembre 2024. bu la baaxee mbokk yi. jërëjëf Aboubacar Imam Yali noonu nga ko waxee tey li ñu baaxee mbokk yi li ci jiitu imam nañuy partagé tey abonné di wax ne numéro imam 77 816 51 24 numéro si Saliou Lo 381 08 35 66 ka leen woo nag ko leen jot yéen waaw imam tey li ñu njëkkee ku bëgg waa këram juboo nga xam ne say doom say soxna wala waa entreprise nga bëgg ñu juboo imam tey maa ci jox bu yéeme waaw nekk benn rek suratu rahman alamal quran mi nga xam ne ëllëg moom la yàlla di jàng saaru rahman wallahi moom la yàlla di jàng wallahi yàlla koy jàng nit ñi di daanu ay jël wallahi yàlla di ko jàng di ko neexal bu neex waaw boobu maa ngi ci wet ga di fett si imam suratu rahman moom imam doo ko bind de da nga koy jàng tel kaas def ci ndox jàng nii nga koy jàng boo jàngee rahman fa bi ayi ala rabbika goo jot da nga koy baamu ñetti yoon léegi nag boo demee dem ba egg ci hal jasaa'ul ihsaan illa ihsaan nga baamu ko 119 daal di eggale saar wi waaye nag fa bi ay ala rabbika goo jot da nga baamu ñetti yoon boo paree nga ñaan ci li nga bëgg def ko ci ndox mi jox ko soxla su ko ci ñu ko loolu imam dafay jubóole aw nit da leen di boole ñu nekk benn soppante àndandoo di xàccandoo di dóorandoo say soxna say doom say sët waa entreprise bi ñu am jafe-jafe imam boo defee nii wallahi ku ko def la ci gis njariñ man koo def ci café man koo def ci ataaya man koo def ci ndox mu sedd man koo def ci lépp lu ñu naan wala lépp lu ñu lekk. ndox mu yem la yoon bala moo ñu waaw ndox mu yem waaw ndox mu yem imam kon secret baa ngo may naa ko ñëpp yokku ma ci wàññu ma ci bayre bu ànd ak ubbeeku nga xam ne ku bëgg mbooloo moom sëriñ bi ñaan mbooloo borom place bëgg mbooloo imam day bind imam suratu yaasin ba di kul aaya mu def alam nasra saaru alam nasra bu mu jeex su paree boole ko ndoxu zam suratu yaasin aaya bu mu def aaya bu bind alam nasra nga xam ne 83 alam nasra la doon ndax yaasin ay aayam 83 léegi nag soo noppee def ci ndoxu sam-sam imam sangoo ko juróom-ñaari fan da nga am mbooloo da nga am bayre da nga am ubbeeku imam koo xam ne si ne sa soxna daa dem masalan ki doon laaj loolu nga xam ne sa soxna bu demee imam waaw kon bu soxnaam demee imam day wut tojitu ndaa waaw wala damitu inde mu bind ca inna ilayna iyabu kese sànni ko ca rondal ka waaw bu ko defee incha allah soxna sa dina dikkaat te moom du ko woo barke Sëñ Tuubaa soxna sa mooy takkaat ay bagage ñëwaat ci kër gi toog te moom du ko woo waaw imam ku bëgg ubbeeku suratu Xuraysi xam ngeen laa boole ñaar kaaraange ak ubbeeku at xam mi joxiru amal min xaw xoolal si nga bind 70 fois yaa ngi koy boole xobi tabanaani xam-xam wér laa la joxe ma xobi tabanaani bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan da nga ubbeeku da nga am wërsëg tabanaani waaw juróom-ñaari fan